ok sëñ Adama ñu ngi lay nuyu bu baax la ziar waaw man de sama gis-gis ci mbir mi ci mboolem point yi ñu ci waxee yëpp mooy lii may bëgg a wax nii bi ci njëkk mooy ñi wax ni ñi doon manifester Touba ñi doon yàq seen champ ak joxe dugg ci Sonatel ba ak lenn ci naroon am yéene dem ci mairie ba yàq station suñu koo xam te ni ci biir dëkk ba la dëkk yooyu yëpp man sama gis-gis ci loolu mooy ñi wax naan ñooñu dëkkuñ fi dañoo jox Touba Touba lañ jox Touba lañ dëkk xëy na am na ñu ci jox waaye ñu ci ëpp Touba lañ dëkk ndax message yi ñu def nii nga xam dañ ko appliqué dañ ko daan wax muy leer nañ ñi am na ay nit ñu nekk ci biir dëkk bi ci biir Touba seen itte yëpp mooy saa yu xëyee di saaga mbokki suñ Touba yi suba ba ngoon loolu moom am na ci commerçant yi am na ci nangam ak nangam ñu bëree bëri ñoo xam te ni xamees na leen xam seen i grand place ñu fay wax ci sëñ bi loolu moom lu wér la. kon buñ wax rek ni ñi koy def dëkkuñ Touba am na ci ñoo xam biir Touba gii lañ dëkk am na ci ñoo xam biir Touba gii lañ dëkk ndax waxtul bi yoo tamit abwaa bi xaar ña fiy ñëw jóge faneen waa Touba leen ubbil ay jeunes yu dëkk Touba ñoo leen ubbil bunt yi ñu ko ubbil woon duñ ko def kon waxtul bi yoo tamit abwaa bi xaar lañ jëfandikoo rek ñoo ñu ànd ak ñu dëkk Touba ànd ak ñoom def la ñuy def loolu benn la ñaareel bi mooy lu mel nii moom yaakaar naa su ma juumu ci li ma fekke man ci histoire donte lu gàtt la mooy maanaam depuis Abdou Diouf ba tey Senghor fekkewuma ay jamonoom ci mi gouverné waaye Abdou Diouf ba tey ragal naa lu mel nii mi ngi doon am Touba te biñ koy waaj alerté woon nañ ñu bari alerté woon nañ ci wax ni fii la mën a mujj waaye gis nga ki ko jiite ak ki ko def ni mu ko defee ci violence ak ci moo nekkoon itteem ndax boo seetloo ci au début alerte yi amoon na ndax bu fekkee taxaw na wax carrément ni kilifa gi maa ngi koy bëgg a gis mënu ma koo gis wax ko carrément dara fekk ko ci yemut ci loolu nit ñëw attaqué waat kilifa gi carrément verbalement wax ko lu mel noonu ñu gis vidéo yi gis yëpp ñëpp ni ci yàlla mu def ci page Facebook am wax ni dina dem Touba dinaa julli ajuma suma paree dinaa dem siyaari xalif général des Baye Fall nga xam ne lu mu planifié la nga xam ne ni planifié wut pour gis suñ Muntaxa pour dem këram waaye xëy na daje moom ci jumaa ji loolu am mu def ko kon li ci tukkee nii kon moom jël na ay responsabilité am weesuwul bi lii amee te moom mu nekk sabab bi mu demee Dakar lam njëkk a def mooy dem seeti Walfadjri ndax seen signal bi ñu coupé woon mu seeti leen métitlu ko naqarlu ko te li am Touba la fa yàqu même bu fekkoon sax xëy na bu fekkoon dafa jàpp ni sax keneen a ko waral moom musiba bu jógee feneen jëm Touba sax waroon na ko naqarlu en tant que koy wax ni moom ab julit la wala lu mën a doon ala kulli xaal lii moom ci ay principe am la bokkoon pour humilier Touba pour humilier kaddu Touba pour humilier kaddu Sëriñ Muntaxa muy planification boo xam moom la doon def lii sama gis-gis la ci côté boobu beneen bi mooy bu ndox tuuroo an ba ci des ku ne xam na ni lii activistes yi nga dégg yëpp ñu daan wax di attaqué ak di wax ñi ngay dégg ci nekk bitim réew te leer leen ne bu ñu nekkoon Sénégal duñ ko def wax yu ñaan ñu doon wax yëpp lii rek lañ bëggoon moo tax ñoom ñëpp tey kontaan nañ te mooy jàpp nañ ni fi ne nii mission Serigne Touba bi am na ku mën a taxaw défier ko ñoom ñëpp jàpp nañ loolu muy mission Serigne Touba bi am na ku mën a taxaw défi ko def ko défi muy Ousmane Sonko kon loolu lañ jàpp ñoom moo tax ñu kontaan waaye dañoo xamagul kan mooy sëriñ bi ak lan la liggéeyal yàlla ba suñu borom gërëm ko te wa ridwaanu minallaahi akbar ku xasam ngërëmul suñu borom moom sa mbir du yàqu mukk kon ñii kontaan di jàpp ni maanaam am nañ liñ bëgg parce que léegi Ousmane Sonko dugg na Touba déstabiliser Touba kenn mënu ci dara dañuy xamaguñ lu xew dëgg-dëgg xamuñ histoire xamuñ li xew waaye bu ñu ko xamoon duñ wax loolu. beneen mooy ma waxoon sànq ne bu ndox tuuroo an baax a des maanaam maa ngi apprécier bu baax a baax Serigne Mouhamadou Kara Mbacké ci kaddu yi mu wax ci courage bi mu am ba wax ko ndax fi ne nii wax dafa jafe ndax ku wax ñu saaga la ndey ko kilifa goo mën a doon ñu saaga la ndey mbaa ñu saaga la bàyyi mbaa ñu traité traitement yi wax yu bon a bon yoo xam te ni xëy na moom moo ko indi ci dëkk bi léegi ak di wax ju ñaaw gëstu loo wa def ci lu bon ñu siiwal ko yooyu yëpp tax na ñu bëree bëri waaf kenn nanguwut a wax suñu mën ko nag wax gi mu wax man apprécier naa ko lool wax dëgg yàlla ndaxte leader la kilifa la ci yoon wi kon kaddu yi mu joxe ak yim junj wax ni moom la bëgg a taxawee loolu moom luñ war a gaawee la
te mooy mu wër kilifa yoon wi yëpp bañ a bëgg kenn ñëpp ñu wax ak ñoom kenn ku nekk ñu xool maanaam nu ñuy waxee yow képp ku xam Sëriñ Tuubaa seexaloon sa maam ñu woo la nga ñëw fekkee jotaay ba ñu toog waxtaane lii ndax kat am na loo xam waxtaane rek moo ko mën a dindi am na loo xam waxtaane ko rek moo ci mën a indi solution fi ñu toll nii waxtaan rek mën a indi solution ci liñ nekk nii comme ni ko suñu Modou Ka waxee rek maanaam xamal taalibe yi lan mooy mission Serigne Touba ak ab murid dëgg-dëgg nan la war a mel suñu Muntaxa de yaakaar naa xafisahullahu wa raahu yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko wax dëgg yàlla de man de gisuma maanaam ni ko yoon wi fayee nii niñ ko bëgg a fayee nii moom de def ko woon ay kilifaam def ko ay baayam def ko ay magam moom de lam waxoon mooy saa yu ma ñëwee ci ñoom dama leen di bàyyee sama bopp ba bàyyee leen seen bopp loolu lépp ngir maslaa mu rafet ak bëgg lu baax rek la woon du am xalaat mukk seen kanam moom nag bi mu toogee xilaaf ak daa mel ni fayewuñ ko lool wax dëgg yàlla ndaxte ñi ngi koy defi nga gis ay kaddu ay murid yoo xam ne yaakaar naa xafisahullahu wa raahu yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko wax dëgg yàlla de man de gisuma maanaam ni ko yoon wi fayee nii niñ ko bëgg a fayee nii moom de def ko woon ay kilifaam def ko ay baayam def ko ay magam moom de lam waxoon mooy saa yu ma ñëwee ci ñoom dama leen di bàyyee sama bopp ba bàyyee leen seen bopp loolu lépp ngir maslaa mu rafet ak bëgg lu baax rek la woon du am xalaat mukk seen kanam moom nag bi mu toogee xilaaf ak daa mel ni fayewuñ ko lool wax dëgg yàlla ndaxte ñi ngi koy defi nga gis ay kaddu ay murid yoo xam ne dañuy jël seen kaddu di wax ci moom ak di def loo xam te ni xëy na kenn musta xalaat ni ndax kenn ñime naa wax lii ka gën a tuuti ci njabootu Sëriñ Tuubaa rawat na kay bopp ba tey ndax kenn ñime naa jël kaddu yu mel ni di ko jëmale ci ñoom lii mooy li xew maa ngi masawu nag bu baax a baax mbokk yi nga xam ñoo am ay ñoo ñàkk seen alal ci mbir mi muy mbokk yi moom station Total bi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ dëkk biir Touba ak ñi moom seen champ ak ñi yàqal ñëpp maa ngi leen di masawu te di wax rek ni laa tahsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum métti na lool wax dëgg yàlla métti na lool te boobu ba tey naruma ci war a wax sax ndax daanaka léegi wax daa amatul njëriñ ginnaaw boo waxee léegi ay saaga nga ciy jëlee ak lu bon wax daa amatul njëriñ léegi moo tax ku wax ñu xas la mbaa ñu saaga la mbaa ñu saaga say maam kon daanaka wax ji amatul njëriñ léegi waaye nag am na loo xam te ne nii la alxuraan waxoon rek lima taxisuuna xawman illaahu muhlikuhum aw muazibuhum azaban shadidan qaalu ma'ziratan ila rabbikum waaw qaalu ma'ziratan ila rabbikum maanaam ma'ziratan rek laay wax moo tax may wax waaye daanaka wax ji amatul njëriñ léegi ndaxte wax joo xam te ni kenn du ko dégg wala bu ñu ko déggee saaga la mbaa ñu xas la nekkul lu amati njëriñ waaye daal képp ku mus a bëgg a faagaagal mbaa nga yàq mbaa nga toroxal mbaa nga dévier lenn ci njàngam Sëriñ Tuubaa day ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ak ay BM day ku ko mus a gi def ci histoire gis na ko